mbokk internet di ziar naa leen mbaa yéen a ngi am jàmm tey ma ñëwaat ak yéen ci benn histoire bu doyati waar mbokku internet yi lii nii benn femme la femme bi nee na yàlla dafa dogal moom seen kër moom mooy seen taawu kër nee na nag yàlla suñu borom dogal aussi moom yàlla def ko daal mu nekk taaw boo xamante ne dafa uuf ay rakkam bëgg ay rakkam lool di leen jàppale nee na yàlla def mu am borom kër moom sax moo ci njëkk am borom kër ci taaw bu jigéen nee na nag yàlla daal di koy suturaal nee na tey ji yàlla dimbali la nga am jëkkër nga sëy fa ba nekk magum jëmm ba am fa ay doom yu mot a takk jabar ak doom yu mot a sëyi nee na loolu du sax njàmbaar ndimbalu suñu borom la ndax ku ne xam na ne sëyu Sénégal neexul waaye yàlla suturaal na ko ci loolu donte dund na ca sëy ba des hauts et des bas ba tey yàlla dimbali ko mu am ay doom yu mat a sëy ak ay doom yu mat a takk jabar donte kenn takkagu ci jabar nag kenn sëyeegu ci nee na mbokku internet yi mais par contre am na ñaari rakk yu jigéen yooyu nag yàlla da leen a nattu ndeysaan du question seen bañ a sëy de waaye amuñu sansu sëy nee na kenn ki mi ngi toll ci ñaareelu sëyam te ci ñaareelu sëy bi sax daf ci am ay jafe-jafe nii donte sëy bi tasul waaye ci tas la gën a jage ndax ay jafe-jafe nee na nag mbokku internet yi rakkami ku ci am problème fa ngay sëy doo sax dem kër yaayam ak kër papaam moom fa muy sëy ak jëkkëram ndax moom rek ak jëkkëram ak ay doomam ñoo dëkk nee na rakkami foofu ngay ñëw mu dëfal la jàppale la lu mu am may la nga dem nee na mu sekk ak loolu ñaari rakkam yu jigéen yi ko yàlla may ndax ñi ci des ay rakkami ay góor lañu nee na ñu dëkkee noonu kenn ki moom nee na leen sëyam deuxième sëyam la wax day lang nii ci ay jafe-jafe la nekk parce que moom ak waa ji daal coow guddi coow bëccëg dañoo arrangé ba sonn nee na waaye rakk ji da daan def su amee problème ñëw ci moom waaye cette fois-ci rakk ji ñëwul ci moom dafa dem seen kër yaay toog fa nee na nag n'empêche que mi ngi jàppale rakk ji lu mu mën mi ngi démarché lu mu mën aussi pour rakk ji dellu ci sëy bi bu fekkee it mënul dellu aussi sëy bi jeex ci jaamu mais mi ngi jàppale rakkam lu mu mën mbokku internet yi nee na beneen rakkam bi kooku tamit daa di tas nee na ba kooku tasee ñëw këram comme ni mu doon jàppalee kële rek nga xam ne deuxième sëyam a ngi lang nee na beneen rakkam bi daa di tas ki ci gën a nekk xale ñëw këram nee na bi mu ñëwee këram mu uuf ko moom tamit toppatoo ko waxtaan ak jëkkëram bi wax nee na jëkkëru rakk ji xamal ni ko kii bañu ma ko waaye dafa bëri ay sikk te man nag wax dëgg fa yàlla mënumaa nekk ak jigéen boo xamante ne dama koy tere muy bàyyi muy dëgër bopp su ma ko nee toogal du toog su ma ko nee lii du lu ma ko sant daal le contraire lay def nee na mu naxanteeg jëkkëru rakk ji ba sonn jëkkëru rakk ji ne moom doy na bëggatul sëy bi nee na nag mu ne rakk ji am yàllaay buur ñàkk yàllaay buur toogal ci kër gi nga toog nga réglé nga bu la yàlla mayaatee jëkkër nag bi yoon nga nekk nit moo gën li gën a bon mooy tas fekk sikk sa ca yow la ne waaye tas moom boo ko defee fekk mënoo ca dara lool dinañ xam ne waaye sa jëkkër ji ni mu waxee yaa sikk te comme wax nañu ba sonn nee na pare na ci sëy bi toogal bu sa idda motee bu la yàlla mayee keneen nga dugg ca te boo ca duggee bi yoon nga nekk nit nee na nag par contre rakkam jooju keneen ki mu naan leen sëyam day lang kooku moom ku nit ku baax la daa amul sensu sëy maanaam kooku góor yi muy taseel ñoo doy waar mais kooku moom daa amul sens sëy mais wax dëgg fa yàlla benn góor du ko reproché sant nañ la bañ nga maanaam moom ci boppam moo amul sens ñi muy dajel daal ay góor yu irresponsable lañu nee na kii nekk këram à l'heure actuelle nag amoon na góor gu responsable waaye dëgër boppam moo ko yóbbee lii ko dal waaye moom dafa nekk nit koo xamante ne rakkam bu amee problème moom dëfal la ci xam uuf la ci xam yedd la boo lëggee nga bañ kaa defaat waaye moom du beddi rakk du yéene rakk lu bon du la seetaan daal nee na mu jël rakk ji uuf këram nee na ba idda rakk ji mot mu ne rakk ji léegi comme sëy bi yàlla jeexal na ko ci jàmm demal nga wuti ci loo jàpp soo wutee ci loo jàpp ngay dem di liggéey yow moom féeteel sama kër nga toog comme te diw moom dem na kër ga nekk fa yow féeteel fii moo gën yéen ñaan ñëpp ngeen ñibbeendoo kër ga toogal fii nga wuti sa liggéey boo xëyee nga wàcc nee na mu ne rakk ji santuma la dara sa ay doom yu jigéen ñu ngi fi lépp lu ñu war a def ci kër gi bu ñu jàngijee ba wàcc dinañ ko def nee na mboo ko internet di sa mag bu la defal bi teraanga xanaa desalatu la dara ma ne ko waa aha kay
desalatoo ko dara kay cey yàlla ma ne ko ca cey nee na ñu dëkkee noonu rakk ji au début yu déggal na ko bu xëyee wuti liggéeyam ba yàlla may ko liggéey bu xëyee dem ne ca liggéeyam wàcc nee na mujj gi sax mu dem a dem ba ne rakk ji jéema la wut ci moyen de transfert d'argent yi nga am ci liggéey parce que liggéeyu kër dafa metti sa yaram yépp ay tas nee na muy jàppale rakk ji moog jëkkër ji ba yàlla def am ku jël moyen de transfert d'argent am jox ko rakk ji di ko gérer bu weer deewee kooku fay rakk ji nag liñ koy fay nee na ci boppam la koy def soxla wu ca dara ak benn doomam bi nga xamante ne indaale na ko ca sëyam ba laaju ko dara nee na ko defarul ba jekk bu la yàlla mayaatee beneen jëkkër nag nga toog ca te nga basa caaxaani nee na ba rakk ji ne ko bi yoon kay suma maatee jëkkër dinaa régler nee na mbokku internet di ñu commencé dëkkee noonu nee na temps en temps rakk ji tàggu ko ne ko day seeti benn xaritam buy sëy nee na loolu amu ci problème comme xaritam la woon ñoom ñaar ñëpp amandoo woon jëkkër moom tas na ñibbisi na kër magam bu jigéen kooku mu nga ca sëyam nee na mu naan rakk ji di dem di fréquenté xaritam boobu di sëy nee na xaritu rakk ji nag dafa njaboot mooy jigéen ñooñu nga xam ne dañuy nef rek kooku moom dafa sëy rek di mbacc ba daa teel a njaboot xaritu rakkam bi nee na rakk ji di fa dem nee na temps en temps rakk ji day ñëw ne ko diw mu ne naam nee na rakk ji ne ko diw de ba ma demee këram keroog dama ko yërëm sax jëkkër ji joxu ko dépense xale yaa ngi jooy ci kanamam xam nga dama ko sax yërëm nee na bu ko defee rakk ji ne ko mu tibb ci saaku ceeb bi ma may ko nee na mu ne rakk ji tibbal nee na rakk ji tibb ci saaku ceeb bi may ko parfois sax mu nattal ko dëwlin rakk ji yóbbaaleel xaritam boobu nee na yenn saa yi mu nduggi su nduggi jee ndax moom doom yi ñooy togg day ndugg lu bari bàyyi ci frigoowam nee na yenn saa yi mu nduggaaleel xaritu rakk ji mbuus bu ñëwee ne rakk ji yóbbulal sa xarit bi mu denc ko di ci togg moom ak ay doomam nee na kon xanaa yow yaa ngi jàppale sa rakk ba jàppale waale xaritam boo xamante ne sëyam dafa nekk ci ay jafe-jafe mbokku internet di nee na ñu dëkkee noonu xarit bi di dem kër rakk ji di dem kër xaritam ba di fa fréquenté di ñëw di ko indil nouvelle xarit bi naan ko jëkkër ji dafa bon patati patata nee na nag benn bis mu araftu rakk ji ne ko diw mu ne ko naam nee na mu ne ko yow dangaa sëy ba tas diw mu nga muñ mu ngi toog ca sëyam di muñ yaa ngi nii des fois du am lu mu lekk mi ngi muñ des fois nga ñëw fi ne ma doom yaa ngi jooy ma may la ne la yóbbul ko mi ngi muñ léegi nag comme yow dangaa sëy ba tas éviter di fa fréquenté bis bu fippoo ñu ne yow yaa ko influencé te fekk yow doonoo ca dara nee na rakk ji ne ko man kay xalaatuma koo influencé man bañaa ko ba nee naa ko nu muñ rek ndax dafa njaboot bu jógee ci sëy ba day sonn maa ngi moom bokkuñu man maa ngi nii yàlla may na ma yow sœur bu mel ni yow nga héberger ma sa kër di ma toppatoo te man benn doom laa am man kay chaque jour ma wax ko ne ko maa ngi yow bokkuñu kaa toogal rek nga muñ nee na muy yedd sœur bi naan ko daal moytul bul wax def dara boo légee ñu naan yaa tas sëyu jàmbur nee na mboo ko internet yi mujj gi sœur bi yendalatul fanaanalatul su liggéey jee ba wàcc rek nee na liggéey bi moom sañu koo saagane parce que xam na ne ci la teraangaam nekk bu liggéey jee ba wàcc rek ne ko dem naa ko ñoom diw nee na mu artu ba sonn rakk sœur bi bañ nee na xam nga rek góor yu irresponsable yooyu mooy jëkkëru xaritam bi xam naa gis ko ni muy fréquenté jabaram commencé di créer jabar ji naan ko waa ay seytaane ngay déglu patati patata nee na ba jëkkëru xaritu rakk ji jote faak jabar ji ak moom rakk ji jote bu rëy nee na moom daal amu ci lu dul mu toog seen kër ñu woo ko ne ko yow sa rakk ji de mi ngi kër xaritam bi jëkkëru xaritam baa ngi xuloog xaritam bi ba pare boole waale leen ci di leen daggal ay saaga nee na mboo ko internet yi mu ne du ma dem ndax diw dafa dëgër bopp waxoon naa ko na moytu genre couple yi duñu dem waaye yow ma leen di fréquenté bu ñu amee coow yow lañ koy jiiñ waxoon naa ko nee na mu toog ba rakk ji ñibbisi nee na mu ne ko lii lépp waxoon naa la ko coow la nga fa am ba ku ne di ñëw di ma ko wax nee na rakk ji ne ko man kay diw dootuma dem seen kër ndax damaa dem kiyam nu mu tuddati jëkkëram bi di ma attaqué ay problème nee na mu ne rakk ji waa baax na mboo ko internet yi nee na moom daal yàlla mu dara tëwul mu téye rakk ji ca kër ga ne ko bu fa demate nee na rakk ji ne ko dematuma nee na mu toog rakk ji continuer liggéeyam réglé ba mu jàpp ne coow loolu fàtte nañ ko nee na mu xëy benn dis rek rakk ji ne ko waa yow diw yëg nga ne diw de tas naak jëkkër ji nee na mu ne ko tas mu ne waa nee na mu ne rakk ji
yow daal comme bàyyi woon nga leen moom kenn du la ca nañ la ca kàccat waaw ndax waa ji ci boppam moo yorul diw ba pare ku fréquenté diw mu foog ne da nga koy influencer nee na mu wax ak rakk ji loolu ñu daal di pare ci wax jooju nee na nag bi mu tasee bi xarit bi tasee nee na rakk ji ne ko comme tas na di ñibbi seen kër de léegi moom seen kër mun naay dem di ko seeti waaw waaye nag nee na mag ji ne ko nee na mu ne rakk ji waaye nag defal attention ba tey parce que mun nga fay dem ñu ne yow yaa ko doon digal ci suuf bàyyi ko rek nee na rakk ji ne ko déedéet diw moom sama xarit la nag jëkkëram ju responsable du tax ma bàyyi ko ne mu ne rakk ji waa baax na nee na rakk ji continuer di fréquenter xarit bi nee na mujj gi xarit bi tamit nekk seen kër ak njaboot gu sew sewaan nee na ba mu yàgg xarit bi commencé di defaru xam nga jigéen rek commencé di defaru ca sëy bu metti ba mu nekkoon defaru ba yàlla defal ko jàmm nee na mujj gi xaritu rakk ji di sax ñëw këram moom mag ji di ñëw këram di seet si rakk ji léegi moom sëyatul yenn saa yi bu ñëw ne ko waaye koo bàyyeel xale yi nee na mu ne ko xale yi de ñu ngi ci sama yaay defaruwaat ba jekk nee na liñ naan benn jigéen ñaawul ku defaru rek da ngay defaru te nee na xaritu rakk ji dafa futi woon a futi nee na commencé defaruwaat nee na mujj gi xaritu rakk ji ne rakk ji wutal ma liggéey nee na rakk ji ne ko pour l'instant de liggéeyu jànk nga mën a def parce que man ca laa démarré ba ni ma sama jëkkëru mag di lijjantilee ku ma jox moyen de transfert d'argent nee na xale bu jigéen bi commencé di liggéey te nee na xale la de dañoo teel a sëy rek teel a njaboot nee na xale bu jigéen bi commencé di defaru te nee na xale bu jigéen bi nag ku jekk la sëy bu bon rek a ko jàppoon nee na bi mu commencé liggéey di def ci boppam nee na xale bu jigéen bi am yaram taat ya ne faaj mu xeesal ba weex nee na xale bu jigéen bi nag xaritu rakk ji commencé mel ni àddina bi bu doon taw moom àddina nee na ëppal bu ñëwee ca kër ga teel nee na mu naan rakk ji yow sa xarit bii ku ëppal la bu ñëwee fii teel te man bëgguma nit ku ëppal kii daal wax dëgg fa yàlla bañu ma ngeen ànd de waaye moom dalul dara waaw nee na mu koy commencé di araftuloo rakk ji nee na rakk ji nag di défendre xarit bi waaw nu mu ëppalee di wax ay wax naan diw dama koo yërëm dafa njaboot mi ngi nii li muy liggéey nee na mu ne ko kii kay jaratu la yërëm kii defaru ba jekk nee na mu naan ko kii est-ce que li muy defaru mi ngi ciy dundal doomam yi nee na xaritu rakk ji nekk genre jigéen yooyu nga xamante ne toppatootul sax doomam yi moom daal indi na doom yi bàyyi na leen seen kër yaayam di xëy di liggéey defaru ba jekk waaye nee na boo demee kër yaayam ba fekk fa doom yi tilim nañu du leen sang du leen solal yére moom daal boppam la tal fi mu ne di jaayuwaat jaayu gu miti mbokku internet yi te nee na xaritu rakkam bi ak rakkam bi bokkuñu ndax rakkam bi benn doom la am te xaritu rakkam bi dafa njaboot am na ay 5 doom mais nee na mu wàcc xale yi seen kër talatu leen toppatoo boppam dox guddi dox bëccëg nee na ba rakkam ji sax mu influencé la ko ci dox te nee na rakkam ji mo wax dëgg fa lu mu sikk dox nekkul woon ay mbiram këram rek la daan dem nee na ñu commencé nag di dox guddi di dox bëccëg nee na mu ne rakk ji ay dox guddeeg bëccëg moom di fi ñëw ay xaaja guddi di ñibbisi du ma ko nangu parce que damaa nekk ak sama jëkkër nekk ak samay doom di gis te ay xale yi jigéen dañoo gaaw a roy ñuy gis ci yow taxawaalu gu rëy gi nga jógtee ndax sa xarit bi ngeen ñibbisi ay guddi du ma ko nangu da ngay mën a régler nga régler mënoo koo régler kër yaay ak papa ngi ni tout près nga dellu fa man dooma indil benn problème rek nee na rakk ji soppeeku commencé di def yëfi maa tey nee na moom it mu maar mu woo yaayam mu wax ko nee na yaayam ne ko kii dafa réew yow mi koy héberger yaa ko def na jóge foofu mu ñibbisi nee na mu ne rakk ji ñibbil man dooma indil problème samay doom yebu ñu ma sama jëkkër yebu ma doo fi nekk di def lu la neex ba ku ma musta yeb di ma yeb ndax yow nee na mbokku internet yi mu daal di ne rakk ji na dem nee na rakk ji dem nee na nag rakk ji bi muy dem rakk ji tëkku na ko ne ko waaw man ngay jéem a dàq di nga xam ne man kenn du ma dàq waaw nee na rakk ji tiim ko di ko xas nee na ak teraanga yi mu defal rakk ji yëpp rakk ji taxañ ko bu mu sànni ko fee ndax xaritam bi ko dugal ci taxawaalu nee na xas ba mu raab nee na mu ne ko waa ndokku demal rek nee na rakk ji dem mbokk internet di nee na mu toog këram jàpp njàmburam xaaral ma guuxaat ci tuuti café cey yàlla ma ne ko ci cey nee na bi mu toogee këram jàpp njàmburam nee na mbokku internet yi pare na ca wax ja nee na muy toog mujj gi yaayam moom ndaw si nee na yaayam di ko woo di ko kalaame rakk ji naan ko diw de dafa gën a rakkaaju
taxawaalu guddi taxawaalu bëccëg ànd ak xaritam bi fu ne lañ may wax gis nañ leen ci dëkk bi te sax dof-doflu na ba borom moyen de transfert d'argent bi dàq na ko ndax kooku nee na léegi xaalisam day manqué te du ubbi heure du tëj heure su ko kee jël see rek ñu dem taxawaalu ji nee na mujj gi rakk ji ay sali fu ne lay dem di ànd ak xaritam boobu noonu nga xam ne dafa njaboot wàcc ay doomam ñuy taxawaalu nee na mboo ko internet di tëkku yi ko rakk ji tëkkoon pour moom waxi ku mer la rek dem na nee na ndekete yoo mboo ko internet di moom daal moom mag ji de neen dafa jékki-jékki gis jëkkëram mel ni ku soppeeku ci moom nee na jëkkër ji amul woon benn caaxaan bëggoon na ko ba nii ñu demee ba am ay doom yu mat a sëy sax nee na jëkkër ji bëgg na ko weeg na ko takkalu ko sax wujju di ko jàppale suturaal ko benn problème musuñu ko am mais nee na benn instant mu gis jëkkër ji am ay distance am nee na jëkkër ji commencé di wuyu téléphone jëkkër ji di messageante nee na mbokku internet di waaye lu xel mi di xalaat jëkkër ji soppeeku na nee na moom dafa jàppoon ne jëkkër ji xëy na dafa taseek mooy comme ni ko gars yi di woowee les filles désespérées mooy jigéen yooyu nga xam ne dañoo jànkoo gisuñu ku leen ne ndong sax ñu gis benn jëkkëru jàmbur fexe ba détourné la nee na moom ci yooyu la jàppoon ne ci la jëkkër ji daj rek moo tax muy jéem a dellu ay 20 ans wam di message ante et tout nee na ba lu yàlla war a leeral mbokku internet di benn bis nee na jëkkër ji teg téléphone am foofu te nee na jëkkër ji du codé téléphone am ndax yooyu kiyu ko woon sax même bi mu duggee ci ndoxaan bi mu sibsonee jëkkër ji dugg na ci ndoxaan mu ree nee na jëkkër ji du codé téléphone am nee na nag même loo dem ba nekk mère sa jëkkër boo gisee mu soppeeku kumpa da lay rey nee na naka la jëkkër ji sangu ji rek dugg ci salle de bain bi fàttee codé téléphone am rek nee na mu ne yàlla dikk na ba pare nee na jëkkër ji xamee wu ko woon ay xool téléphone waaye nee na boobu seetlu na jëkkër ji changement bi mu am nee na mu daal di jël téléphone bi mboo ko internet gis mu jëlee téléphone bi nee na xam nga kan la gis jëkkër ji di message anteel xaritu rakk ji ki njabootoon am problème mu daan jox rakk ji ay ceeb na ko yóbbul ay ndugg na ko yóbbul nee na kooku la gis jëkkër ji di message anteel nee na mu déglu seeni vocal ñuy waxante wax yu saay yu garaaw moom ak xaritu rakk ji nee na mu defe ne ca lay yem nee na mu gis message yu rakk ji encore mbokku internet di nee na ndekete rakk ji moo màkkaroo jëkkëram ak xaritam boobu nee na mu dégg rakk ji naan jëkkëram bi waaw si diw sama xarit la de te dafa mool yii diw gisa ko léegi kay sëy bu bon la amoon rek waaye jongoma la def nee na jëkkër ji di tontu rakk ji naan ko waaye yow diw sa mag bu la jàppee di nga am problème nee na mu ne ko waaye yow góor nga nag defal yi fi góor nee na maanaam rakk ji daal moo topp jëkkër ji di ko jañax ci ndaw si nee na ba jëkkëram mujj gi di doxaan xaritu rakkam ji nee na xam nga li ñuy wax rek góor ñi def ci am ñu ñàkk fayda yow koo xamante ne sa rakku jabar la xaritam mu jañax la ca nga dugg ca te gis nga na mu génnee woon kër ga nee na ndekete jëkkëram a ngi doxaananteeg xaritu rakkam ja lu neex ba di ko yónnee ay xaalis nee na rakk ji naan ko jàppale ko daa njaboot sëyam ba neexul woon te xam nga ne daa jongoma nee na ci rakk joo bokkal nday ak baay mbokku internet di nee na rakk ji màkkuroo jëkkëram ak xaritam bi te nee na moom tëkku yi dafa defe ne woon rek waxi mer la waaye nee na kuy rakk ja tëkkoo woon rakku ja daal di koy exécuté ñu ne jëkkër ji it ñàkk fayda ba bëgg a dee ndekete mi ngi doon génn ak ndaw si fëye falaam moom yëgu ci dara sipsone na mais xalaatul woon ne xaritu rakk ji la waaye nee na gis na ba mu gisee message yi boolewu ci wax dafa teg téléphone bi waxul dara jëkkër ji nee na dafa woo beneen rakkam bi ki nga xam ne sëyam dafa am problème te tasagul nee na kooku la woo mu ne ko diw mu ne ko naam nee na mu ne ko diw ak diw dañuy fréquenté kër ga nee na mu ne ko waaw fii de la ñuy ñëw sol seen sol yu bon di taxawaalu te nag dañoo jàppee seeni bopp ay disket yu amagul jëkkër de te kenn ku ci ne ci ñoom sëy nga ba jur kee moom jur na juróomi doom ne fii di sol ay mineeg yu nekk ñuy taxawaalu dañoo taxawaalu ba koñ bi yëpp jéppi leen nee na mu ne rakkam jooju bu ñu ñëwee kër ga rek dimbali ma nga woo ma téléphone nee na rakk ji ne ko diw mbaa duma la woo nga ñëw fii di coow ak ñoom nee na mu ne ko coowu ma bu ñu ñëwee rek woo ma nee na mu piégé rakk jooju rakk ji ne ko amul problème fekk nee na waxul rakk ji dara nag
nee na ñu ñëw rek rakk ji message ko ne ko ah ñaari taxawaalukat yi de ñibbisi na ñëw nañu ñu ngi nii fi mu ne nii fii la ñuy nekk ba mu yàgg ñu àndaat dem taxawaalu ji kee moom abandonné ay doomam wàcc koog yaayam chaque jour yaayam bu fi rombee kalaame ñu nee na mu dem nee bi mu demee mu dugg si ci kër gi fekk leen ñoom ñaar ñu toog nee na mu daane rakk ji yow diw yaay macro sama jëkkër ak diw mi toog nee na rek rakk ji tiit mel ni ko affolé waaye ni mu tiitee mel ni ko affolé rek nee na rakk ji tàcc ko maa tay waxoon naa la ko man ngay toroxal di ma dàkk sa kër sa jëkkër a ngi nii lu nekk la koy defal nee na rakk ji naan tal di ko histoire nee na ba koñ ba yépp daje nee na nag yaayam daane rakk ji yaa bon yow sa jëkkëru mag ngay macro ak sa xarit nee na xarit ba moom waxul daa yolleeku daw nee na mook rakk ji jag ñu nekkal ko fa di xuloo bu metti boo xam ne nee na nag wax dëgg fa yàlla yaayam ak papaam yépp faral ko daane rakk ji yow ku bon nga waa dañ lay génne kër gi ndax yow baaxoo war ngaa jël sa jëkkëru mag di ko macro ak sa meilleur xarit te yow sa xarit bi nee na mu ne paapam yaayam kii ba mu nekkee ca sëyam bu moo daan ñëw naan ma dafa am ay problème may tibb ay ceeb lépp ma di ko def tey nee na dafa jël xaritam bi di ko macro sama jëkkër nee na mbokku internet di coow li mel ni tulleeg maale wax ja bëri waaye nee na moom it jour boobu lu mu leen yàqul rek da koo fàtte nee na moom tamit nee na jour boobu rakk ji doyal na rakk ji da doon jéem a jaay pànk nee na dalee na xas lu mu leen xamaloon ci lu bon mu yàbbil leen ko nee na waa koñ ba ñëpp naan ñii kay dañoo bon mbokku internet di nee na après mu daal di ñibbi nee na nag depuis loor sëyam dafa yëngu ndax moom ak jëkkër ji musuñoo am problème mais depuis loor mook jëkkër ji fi mu ne complicité bi nekkoon seen diggante lépp dafa wàññeeku mook jëkkër ji lu mënta ñàkk rek ndax sëy na ak moom plus de 20 ans ba 25 ans am nañu ay doom yu dëgër yoo xam ne tey bu ñu gisoon jëkkër sëy ñu góor ñi tamit bu ñu leen takkaloon jabar ñu sëy nee na loolu nag xëy na mooy tax du mën a tas sëy bi waaye daal bu ngeen bëggee dégg-dégg harmonie bi amoon këram jàmm ji amoon këram lépp naax saay na digganteem ak jëkkëram léegi comme safara ak caas nee na ca la jëkkëram jaaree sax angu doxaan gu mitti même su ko wóorul ne bàyyante naag xaritu rakk ji en tout cas jëkkëram ma ngi wëraat di doxaan di tax jikko bu nekkul maanaam daal rakkam ji dafa découvrir loo jëkkëram loo xam ne xam nga góor ñi dañoo saay-saay xëy na dafa découvrir ndoxaan mu neex te xëy na daawu ko def nee na ba léegi jëkkër ji moom dafa mel ni ku ñu soppeeku wala sax sa jëkkër ji moo ko tay boog mbokku internet yi nee na nii la rakk ji yàkkee jàmm ji amoon këram ndaw si nag di leen laaj ndax léegi lii jarati na ko soo dimbaliwul ñi nga war a dimbali ñu xas la ne la taaw buy taaweeku nga alors que boo leen dimbalee ñu tas sa kër yàq sa àddina ndax yëfi soxor nee na histoire bii la dund ak rakkam nee na yëfi nag def ko naqar ndax nee na jàmbur bu la defee lu la metti du la metti nam la war a mettee du la ko mettee parce que da ngay xam ne kii jàmbur la rek ana man ana yow mais nee na koo bokkal am na yoo xam ne bu la ko defee góomu xol yoo xamante ne du mës a wér ba ilaa yow mi diin parce que nee na à chaque fois nee na ba nii dafa jaar suur rakk ji nee na rakk ji nag pour moom coow li jeex na temps en temps rakk ji jaar fa di kaf di foo di ree mais nee na moom dafa pare ci rakk ji jaar yam fay jaar sax gënalu ko nee na bu sañoon rakk ji day ba këram complètement da koo ba àddina ak àllaaxira mbokku internet di ndaw si nee na lii la dund muy histoire boo xamante ne moom ku ko waxoon guddi du ko gëm nee na imagineel bu fekkoon ne moom taxawu leen jàppale wu leen bu ko rakk ji defee nii sax mu comprendre mais moom nee na daf leen a mës a jàppale tey jii su dépassé wul fii à cause de rakkam yii la te nee na ñoom ñaar ñëpp ñooy am problème fa ñuy sëy te rakk ji avant muy divorcer daka daan jàppale ci côté financement côté ndugg xam nga rek xale buy sëy des fois rakk ji ñëw fa mu nduggal ko nee na tey rakk ji fayee ko lii mbokku internet di ndaw si nee na affaire bu ko naqari nee na lii moo ko mës a naqari ci àddina mbokku internet di moo tax mu daal di koy partager émission nettali doy na waar de mbokku internet di kii di ko rakk ji ñàkk na kersa de dafa am ñoo xamante ne neexu ñoo jàppale nag billaay wallaay mais yàlla baax na soxna si yow daal sa sëy boobu bu mu ko tas toog ci rek góor moo gàtt xel rek waaye xam nga ne yow sa rakku jabar di la makoro ak xaritam am na yoo xam ne waroo koo def sax te yow nga fekke lépp nga gis sa jabar fat ko bu yow sax yaa ko wutaloon liggéey muy taxawaalu mais góor daal xam naa gis na ne
xaritu rakk jabaram bi jekk rek defaruwaat ba jekk taa di ne faaj rek mu ne xaaral ma commencé di ci kii man daal góori Sénégal jaaxal na ma seexlu wuñu dara daal seexlu wuñu dara waaye kii tamit ku bon la jël sa jëkkëru mag di ko macro waaye tamit lu mën a nekk la de man de mus nañ maa nettali benn affaire ñu ne ma dafa am ku jëloon yaayam takkal yaayam wujju maanaam macro papaam man ba ma déggee loolu laa xam ne Sénégal lépp mën a nekk moo tax jamono bii doo xam koy wóolu man kay nit a ma mës a nettali mu ne ma kooku mbokkam bu sës la yaayam la wutal wujju macro papaam ba papaam takk ñaareel mu xaritoog ñaareel bi nag mel ni kuy xeex propre yaayam man nag ci laa bawee woon àddina moo tax man lii nii sax duma bett ku wutal yaayam wujju kay kon bu keneen wutalee magam wujju di ko doxaanloo ay xaritam kay àdduna bi dara du la fi bettati moo tax léegi il faut faire très attention de waa te seen kër yi dee leen xool ñu ngeen ci fat waa nit fat na rakkam sax rakkam di génn ak jëkkëram billaay wallaay taalaay nit fat na rakkam génn ak jëkkëram àdduna bi moo toj de moo tax seen kër yi moom bu ngeen nekkee 3 mois ak seen jëkkër yi ngeen nekk fii naan ay diwkaay wéttali ma ay diwkaay nii xamu jigéen ñi dañoo bëgg yooyu waaye baax na dem su fekkee sa liggéeyu kër metti na yow rek laa koy defal nga mën a nekk si jàmm mais dañuy ñëw gis sa kër gis la jàmm ji nga nekkee jalousie boobu moo leen di pousser à ce que ñu doxaananteeg sa jëkkër moo tax il faut faire très attention mbokku internet di Aïcha mi ngi noonu lii laa leen indiloon ci wàllu nettali ndaw si nag partagé na ko ak xol bu jeex bu ngeen ko mënee defal ngeen defal ko yàlla baax na soxna si defu la ko boppam la ko def waaw dëgg yàlla boppam la ko def li la jëkkëram ji waxoon ci moom yëpp gis nga ko dëgër na bopp nekk na nit ku doy waar mais yàlla baax na jamono ji moom dëggam jigéen ñu réglé ñoo mënul am jëkkër ju leen téye masama ak jigéen ju déréglé waaw jamono metti na tar na boo fi nitewul rek sa bopp nga koy teg ndax soo nitewul rek kenn du nekk ak yow Aïcha mi ngi noonu mbokk internet di lañ leen indiloon tey ci wàllu nettali soxna suñu koy masaw bu baax a baax yàlla baax na sa rakk ji li mu def defuloo ko boppam la ko def la waaju doon wax rek kenn deful kenn dara lu waaye def boppam Aïcha mi ngi noonu di nuy rek ku ci mel ni Pape Demba Kanté waa niveau 1 maane Mamadou Lamine Boubacar Mbaw Maguetta Kane be Lebu gi Modou Ñing FTM Samax Julio Bass Sala Dioum Musu Ibrahima Diallo Elage Ndey Amar Eugénie Diawo Jaabi Dukuraay Fatou Diouf Murtala Dieng Murtala Ibrahima Diallo Fatoumata Jabate Yakuba Diata Savané Ibou Touré Ndey Ramatoulaye Ngom Mariama Diaw Faye Nafi Camara Jili Jong Ndey Fata Ndiaye Jatu Badiane Amadou Touray Awa Kebe Dalla Jaguraga Mouhamadou Sow Boti Jaune Afroshop station Limbourg ak Cheikh Thiam ba suba inchallah mo nuyu waa niveau 2 ak waa VIP la coréenne moo nekkoon ci caméra bi fekkoo ak Debbo ñu nuyu bu baax a baax la DG Sey Latir nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp joxaat leen dig daje suba inchallah ci yeneen i nettali et j'espère bien que cere ji sonalu leen d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info bébé Masata bébé nettali bébé Makhtar Fall ak bébé Mohamed Aydara ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café